Hello, ladies and gents. Hello, dear sisters and brothers. Hello, dear followers. Welcome back to my channel for learning English. Jàngal ma anglais ci wolof. Don't forget to subscribe to share the videos with your friends who like to learn English. Salaamaaleykum beneen yoon dal leen ak jàmm ci suñu chaîne bi ñuy jàngee anglais. di leen di fàttali rek képp koo xam ne ni abonné go mun nga dem nga abonné boo abonné ba pare nga bës cloche de notification yi nga aimé vidéo yi di ko like di ko partager ak say xarit yu nga xam ne ni dañaa bëgg a jàng anglais. Après danañ leen bàyyil benn lien ci suuf noonu ngeen bës ko bu ngeen ko bësee rek da ngeen dem ci suñu chaîne YouTube bi ngeen abonné foofu. waaw bu leen fàtte di ko partager tamit da ciy baax. Let's go. Today our lesson is buying a dress. ñu ñëw ñu commencé. Hi, can I help you? mu ne ko salaamaaleykum ndax mën naa laa dimbale. après kuy jënd na ko yes I'm looking for dress. Yes, I am looking for a dress. mu ne ko waaw robb laa soxla. What kind moom mooy ban genre, donc ban genre robb la ko bëgg laaj. What kind ban genre. su ma neexoon fii nga dindi what kind nga ne ko what kind of dress do you want. ban genre robb nga bëgg. mu ne ko si après kuy jënd na ko just a nice dress. mu ne bu rafet rek. waaw robb bu rafet rek. moom nekk tàmmu ci dara mais na rafet rek, robb bu rafet rek. mun nga ko wax ci mi I want a nice dress. dama bëgg robb bu rafet. waaw what size do you wear. mu ne ko ban taay ngay sol. what size do you wear. mun na ko laaj tamit what size do you like. what size do you want. ban taay nga bëgg. waaw ban taay nga bëgg. waaye fii moom dana ko ban taay ngay sol. what size do you wear. donc ban taay ngay sol. what size do you wear. ñu ñëw ci réponse bi mu ne size 14. mu ne ko taille 14 lay sol, donc taille 14 la ko fi wax. size 14 mu ne nekk ko ban taille ngay sol nga ne yeah I wear size 14. mu ne jaaykat bi ñëw na ko but I have a red and black dress. mu ne ko waaye robe bu rouge maanaam mooy robe bu xonq ci wolof, robe bu xonq ak bu ñuul laa am. but I have a red and black dress. waaye robe bu rouge laa am ak bu ñuul. donc but moom mooy waaye I have moom mooy am na wala waaw I have a red and black dress. mu ne ko waaye robe bu rouge la am wala nga ne ko robe bu xonq la am ak bu ñuul. but I have a red and black dress. mu ñëw na ko I like the red. mu ne ko bu ñuul bi laa bëgg. bu xonq bi laa bëgg. I like the red. su nekkoon na dama bëgg bu bële bi dama naan ko I like the blue one ou bien I like the blue. I like the black moom mooy ñuul. I like the black bu bële bi bu noir bi laa bëgg. yes. mu ñëw na ko can I have a white dress for my birthday.
ndax mën naa am bu weex wala ndax mën naa am robb bu weex ngir sama bésu juddu bi donc birthday. Can I have a white dress for my birthday? Can I have a white dress for my birthday? Ndax mën naa am robb bu weex ngir sama bésu juddu. Donc can I have moom mooy ndax mën naa am. Can I have your mobile phone? Ndax mën naa am sa numéro téléphone? waaw. Can I ndax mën naa. Can I call you tomorrow? Ndax mën naa la woo suba. Can I talk to the director? Ndax mën naa wax ak directeur bi. Can I talk to your mother? Ndax mën naa wax ak sa yaay. Yes, of course, here you are. Yes, of course, here you are. Yes, of course, here you are. waaw mi ngi nii. donc da ko laajoon question moom ci am na ko mu ne ko waaw mi ngi nii. Yes, of course, here you are. Yes, of course moom mooy waaw da ngay insister. Of course. Yes, of course. après nga ne ko here you are mooy mi ngi nii comme ça mu lay laaj dara. Where is my mobile phone? nga ne here you are mi ngi nii. loolu moo nekkoon la donc here you are. Can I try it on? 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 donc moom mooy ndax mën naa ko natt. Can I try it on? Can I try it on maanaam mooy jël sol waaw natt ba mu baax bàyyi ngay fay. waaw can I try it on? Can I try it on ndax mën naa ko natt. Can I try it on ndax mën naa ko natt. Yes, the dressing room is over there. Yes, the dressing room is over there. Yes, the dressing room is over there. mu ne ko waaw néeg bu ñu nattee donc mun na nekk néeg bu ñu nattee wala néeg bu ñu solo ma nga fee donc néeg bu ñu nattoo ma nga fële. Yes, the dressing room is over there. Yes, the dressing room is over there. mu ne ko waaw néeg bu ñu nattee mi ngi fee. donc dem na natt ba ñëw mu ne ko I'm sorry, I don't like it. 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 maa ngi jéggalu bëgguma ko donc da ko indil boo xam ne ni bëggu ko mu ne ko maa ngi jéggalu de mais comme ça mais bii neexuma dara wala bii bëgguma ko. I'm sorry moom mooy maa ngi jéggalu I am sorry donc nit ki boo ko gaañ ma boy gaañ nga ma de nga ne ko I'm sorry maa ngi jéggalu. I don't like moom mooy bëgguma. I don't like coffee bëgguma café. I don't like to go to Tamba bëgguma dem Tamba. I don't like to speak. mu ñëw di ko laaj nag lu tax bëggoo ko donc why don't you like it? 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 lu tax bëggoo bii donc lu tax bëggoo ko wala lu tax bëggoo bii. Why don't you like it? Why don't you like it? mooy lu tax bëggoo ko. Why don't you like it? Why don't you like it? Why don't you like it? après mu ñëw di ko wax ne lu tax bëggu ko ne ko because it's too tight. Because it's too tight. Because it's too tight. ndaxte dafa xat lool waaw. Because it's too tight. Because it's too tight moom mooy dafa xat donc too tight moom mooy xat. Because moom mooy ndaxte waaw ci donc ndaxte because it's too tight ndaxte dafa xat lool. Okay, come back again. Okay, come back again. Okay, come back again.
ok ñëwaatal beneen yoon. ok come back again ñëwaatal beneen yoon. come back moom mooy ñëw donc I will come back dinaa ñëwaat. su ma demee fenn ba pare ngeen ne ma ndax booy da nga ñëwaat ma ne la yes I will come back waaw dinaa ñëwaat I will come back. she will come back dina ñëwaat. my mother will come back tomorrow. mu ne ko thank you have a good day thank you have a good day. mu ne ko jërëjëf ñu yendu jàmm donc have a good day moom mooy ñu yendu jàmm. have a good day. have a nice day ci mit mën na signifier loolu ñu yendu jàmm. have a night moom mooy ñu fanaan jàmm wala have a nice night ñu fanaan jàmm. have a good night ñu fanaan jàmm. okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe and to share the videos with your friend. jërëjëf beneen yoon bu leen fàtte ci mit di abonné ngeen koy partager ci mit da ciy baax. acca